ok bismillah mbokk yi kon dellusiwaat nañ ci yóbbalu màggal gi bés bi des 38 jours fanweeri fan ak juróom-ñett tey nag dañuy jëm ci bayit yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da ci wax ne moom fekk àddunaa ngi nekk muy nekk di fi bàyyeekoo mukk te loolu suñ borom moo ko cëral indi ci lenn ci waxi sëñ Musaa Ka xam naa ne nag bayit yi xaw naa am nu mu toll ba du mën a yem ci benn édition xam naa ne jombut dana mën a boole 38 ak 37 ak 36 incha allah kon bayit biñ ciy njëkkee rek mooy sëñ Tuubaa ne yuallimul xayya alladi laysa yamut alxalq ani abadan lasta amut mu ne xam la ne ki nga xam ne day dund te du jeex mukk mooy suñu borom na man mii di mbindeefam ba abadan dama fi jóg dama faatu mu ne ilaa siwaaya nafsi shaqal mamat baaqin xamaani wa ajaaba shawta nee na keneen ku dul man danga mos dee waaye man suñu borom mi fi des moo ma fegal dee te nangu na samay kàddu mu ne mawtu lazi kaaba dooni badalun min mawti nafsi ma nahaanil jadalu ñi ma doon fexe jël sama bakkan pour ray ma dee gañ ma bëggaloon suñ borom moo ko gantal ndax fa suñ borom làq sama ruux ñoom xamuñ ko kon ñoom mënuñ ma faat ndax yàlla daf ma fegal dee mu ne ahyaaniyal baaqi bila imata wala tanazuin wala sumata ne ki nga xam ne dafay dund mukk te du faatu moom moomu dundal ahyaaniya dundal na ma albaaqi aji des ci bila imata te duma dee mu ne waaye nag ci samay mbir nag yàlla daf ma cee defal wala tanazuin samay murit duñu xëccoo wala sumaata te kenn du ne ndokk xam murit yi xamoon nañ ne nanga muntoon ñàkk ndokk daal du am mukk ci yoonu murit ndax Sëñ Tuubaa yàlla da ko fegal kon ku matt baaraamam pare wax ñaw na dem noppal ndax Sëñ Tuubaa ne ne yàlla fegal na ma ko mu ne lahul baqaa'i duunal mawti maadiya bi zikrihi alxakimi anhu raadiya mu ne lahu ñeel na ko al baqaa yi ak des dunal mawt te du faatu mukk maadiyan bi zikril hakim moom daal li fàddu lépp da koy dund ci li nga xam ne mooy tudd suñu borom mu xereñ mi te suñu borom moomu gërëm na ko kon foofu lañuy yem mooy suñu juróomeelu bayit dañuy ñëw nag dendale ko waxi sëñ Musaa Ka ji muy wax ne Seex Bàmba ne ruuxam nga nekkul cib dikk maanaam nekkul ci ajal ne Seex Bàmba ne ruuxam nga nekkul cib dikk ca alwal mahfuus ja moo fay dagg ne mooy dagub sunu boroom ba yàlla bari na kuy dagu du tax ñu fay la nee na bari na kuy dagu du tax ñu fal la mu dellu wax wax ja Seex Bàmba waxaat sëriñ daam ndax mu xam baatin ba ne yowmal xiyaam ngeen xam ne seen maam aadama ak xawa bokkeewu ma faak yéen bir na ma dégg nga li Sëñ Tuubaa wax sëñ daam ne ko bu yowmal xiyaamee da ngeen xam ne ci seen maam aadama wax ko suñ maam di seen maam aadama ak seen maam xawa bokkeewu ma faak yéen te loolu bir na ma bekke ma fa génn te biir na ma xarbaax ya sax rëy na jarul ma wax ko ngir kon ñu weddi ko te kon ñu al ko sëñ Musaa nee na xarbaax yi rëy na jarul ma wax ko te kon ñu weddi ko te kon ñu al ko ndax ku weddi waaye yàlla yaa fa yàqoo kon fii la suñu dénk tey bi incha allah waajal màggal gi di yem incha allahu taala seen yaram yàlla kese di ñaan suñu Maxtaar Fall yàlla na fi yàgg ci wér asalaamaaleykum wa rahmatullah